Bienvenue mbokk yi xaritu internet yu ñuy seetaan bienvenue, quel plaisir de vous retrouver ci différentes plateformes digitales yi fi nekk, que ça soit Dakar Live, Feeling Dakar, Dakar People ak Bprod Média. Tey nag ñu am entretien spécial ak sunu papa, j'ai l'habitude à le dire di wax que ni icône la de la lutte sénégalaise. Kooku moom mooy sunu papa Ibou Ndiaye Ñoxo Baay nga xam ne moom mooy jumeau sunu papa Ipo Ngari. De passage ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal sunu borom defal ko wér-gu-yaram bu bëri te mu gudd fan lool. Mbokk yi xarit yi ki ñu taxawal nii moom lañ nar a waxtaanal, mu war ñu defal benn analyse décortiquer ñu événement yi jot a am ci arène nationale bi. Papa maa ngi lay nuyu, bég naa lool, bàyyi la rek nga nuyoog internet yu lay seetaan. maa ngi leen di fay di wax ne ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Mohamed sant Xaadimu Rasuul, ñu ngi nuyu doomu adama yi jàkkaarloo bu ñun di ñu seetaan yëpp, di leen ñaanal yàlla itam yéen ay xale ngeen, yàlla may leen wér defal leen jàmm. Un bon sénégalais danaan lii laa liggéeyal sama réew waaye du wax lan la ma réew mi liggéeyal. te fii ñu toll bépp événement bu xew ci réew mi waa bitim réew ak monde bi ñëpp a ciy jot, te loolu grâce à vous. di wax itam ne bi ngeen ñëwee làmb itam da ngeen ko yokk waaye wàññiwu leen ko, ndax làmb benn journal ci daan bind 3 lignes, benn rajo ci daan wax RTS. kon tey bu ñu demee ba nga xam ne bu mbër dee bàkku journaliste yi ak réseaux sociaux yi ñëpp dina ñëw jël leen, kon yéen a ngi yokk làmb. di leen ñaanal yàlla rek yàlla may leen wér defal leen jàmm, te li ngeen di def yàlla bu ngeen ci gis seen bopp. waaw macha allah. Alors papa dañu koy commencé ak làmb démb ji ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène. am na ñu ne doole moo doon bëreek expérience, est-ce que njàngat boobu nga ci am yow. waaw xam nga ne la force n'a jamais su à la justice. doole justice dong nga ko dul woon, waaye foo ko wone fu ne moo am valeur. Tapha Tine mbër la moo xam ne mbër yi moo sut moo ci ëpp. bu fekkoon ne am na caay-caayuk làmb kon làmb ji kenn du tudd benn mbër bu dul Tapha Tine, mais complexe la. waaye nag Bawol dañ ko récupérer léegi defar ko, ndax boo xoolee digganteem ak Lac de Guiers nga xam ne defar nañ ko, boo xoolee digganteem ak Boy Niang xam ne defar nañ ko. Eumeu Sène nag ànd naag boroomi xam-xam sax, waaye consigne yañ ko jox moom la bëreewul. li tax jox bëreewul consigne ki ma dóor ba mu dem ardo bu ma dikkee bu may bëriwaat ak moom damay taxaw du ñëw. wala nga continuer action mais du ma dem ci loolu sax. wala bi nga demee ba di ko song. bul ne coppet tànk naan da nga koy yëkkati. ndax poids lourd day wàcc sa kaw. bu jaaroon ci flanc yi mën a am dara, waaye tànk bu mu jël ci la Tapha Tine xam ne kii tànk bi la bëgg ne coppet mu wàcce poids am. mu boof ci koom, kon doolee ko daan dara daanu ko lu dul doole. mën naa bëre, ñime na, wane na fit, wane na njàmbaar, mais doole ko daan. papa la mooy avenir ñaari mbër yi ma commencé ko ci Tapha Tine daan na mën nañ xaar revanche am ak Balla Gaye 2, ñii ñi ngi wax naa revanche am ak Ama Baldé, ñii sax ñi ngi naan mën na am combat royal ak Modou Lo. sa observation ci loolu. ñett yoon ñoo ñëpp mën naa bëre ak ñoom. mën naa jëli revanche, mën na Bombardier mën naa jël si revanche. waaw. Rëg-rëg bu daanee Bombardier fu Tapha Tine nekk mu fekk ko fa. mais Tapha jiituwul rek wala. mais rek ku daan Bombardier. waaw. benn mbër dootu la bañ. waaw. te fi mu jaar ci lamb la. waaw. dafa daan Elton. nga xam ne poids lourd la comme poids lourd yi. kon kooku bu daanee Bombardier ci kaw Tapha Tine la jëm. Tapha Tine nag revanche am ak Lac de Guiers yoon la. waaw. parce que Lac de Guiers da koo daanoon. revanche am ak Ama Baldé yoon la. Ama Baldé da koo daanoon. bëreeg Modou Lo itam
yoon la te mosuñoo bëri parce que ku bëreeg Balla Gaye war ngaa mën a bëreeg Modou Lo mën na bëri jiwaat ak Balla Gaye itam revanche moo tax Tapha Tine li koy xaar bëri na lu doy waar la ama seen nag moom nee nañ mu wàcc may xale yi chance ndax jeexal nag parce que 40 ans ku ko def ku ko am ci âge ci bëre wàcc may xale yi chance est-ce que ànd nga ci wax jooju. tey ma wax la loo xam ne jalu muus la ama seen a man xale yi na ci làmb ji. xale yi nekk ci làmb ji di jóg kan ban xale nga yaakaar ne war naa jël Eumeu Sène. Eumeu Sène Ada Fass làmb la. Ada Fass mu may chance Ada Fass. Ada Fass bàyyil bu mu génn ci lii mu dugg. waaw Ada Fass guy gi taxaw na. waaw kon Ada Fass yàlla na génn ci guy gi bu génnee ci guy gi nag bu ko neexee mën naa jël Eumeu Sène. ah mën naa jël Eumeu kii nu mu tëdd waa ji ànd ak Modou Lo waay. Frank Sa Thiès. Eumeu Sène Sa Thiès sax parce que démb Eumeu Sène Sa Thiès dëkk na leen ñoom ñaar. ñoom ñaar ñëpp nekk ko ci daan ak ku daanu. loolu yoonu làmb la. Sa Thiès mën naa am Eumeu Sène yoonu làmb la loolu yoonu làmb la. macha allah Pikine nu ñuy dundee fan yi seen defet yow mi yàgg ci làmb Ama Baldé indi defet Eumeu Sène indi defet te de fil yëpp indi ay defet naka lañ koy dundee ñoom ci làmb. metti lool waaye gis nga làmb du biir day xëy wasin te Eumeu Sène mën naa dajeeg champion bu ne. waaw mën naa dajeeg ku ne. ci biir làmb looloo tax Pikine nii ñuy dunde lii xam nga Ama daanu. waaw ñëpp mer mais Eumeu Sène dafa daanu ñëpp kontaan. Pikine yëpp xam nga luñ kontaan. luñ kontaanee. daw ba daanu bu ko mbër defee. bëree ba nga daanu rus mais boo dawul bëree ba daanu. te la nga bëree lépp muy jom doo ci am lu la métti. papa ñu tëjee CNG naka nga gisee critiques yi nga xam ne ñu ngi koy critiquer waa CNG barki démb gis nañ suñu papa Bécaye muy dal seen kaw di wax naan li ñuy teg reporter bi nga xam ne moom moo di Mamadou Mbaye te mu nekk 2S du yoon CNG fan yi critiques yi bëri na ci ñoom. waaw gis nga docteur Alioune Sarr. kenn du moom 26 ans. la yor CNG te làmb dafay po moo xam ne jiite ko dafa doy waar parce que làmb poom dof la. bala nga da ngay génn rek wér. mais tant que yaa ngi ci biir làmb dof nga parce que làmb moo bindoo noonu. làmb moo Ipongaari dafa am lu ma mas a wax. dama mas ne ñëpp ma ne ko mu ne ma ñun ñaar rek ñoo wér ci làmb. ñi ci des ñëpp dof lañu. ma ne ko looy wax ni Ipo mu ne waaw ki jër alalam ne mooy promoteur jël borom ak ruu jox ko muy dem te xamul kañ la yàlla nangu ruu bi kooku doful. ma ne ko wax ak kañ. mu ne ma ki bàyyi moromam yëpp toog mu futtee ko def yaramu nen. di dóorantee kurbañ kooku doful. ma ne ko wax ak kañ. mu ne ma ki bàyyi ci fa takkusaan timis ba gee julliwu ko. di werante te man cee xuloo man cee xeex kooku doful. ma ne ko wax ak kañ. mu ne ma ñun ñaar ñi nga xam ne dañ fay lijjanti dépense bu ñu yóbbu suñu kër ñoo fay nit kon làmb man ñëpp reporter ak journaliste ak lu ma ci waay def ma baal la parce que xawam dof la ñëpp ay dof lañu tout le monde muy manager muy accompagnateur muy reporter beeg yenn saa yi nga gis reporter boo xam ne billaahi wallaahi day mel ni moom mooy bëre loolu nag poom dof nag boo ci bokkee da ngay fexe nite ni ngay nite mooy muñ loola doomu aadama def nga muñ boo gisee 30 ans ñu yor ko microcentral ci biir lam muñ la ñàkkul benn bés boo xam ne nit saaga nañ ci wala nit def ci leneen yenn saa yi mbër ànd ak mbër nga ne ayca mu saaga la ah waaye naan loo ñuy pressing nii te fekk yow laay sowee parce que 5 minutes lañ la may nga tuus ñaari minutes bi boo ko sotti ko ay galaaj ñetti minutes nga ciy teg léegi ñetti minutes yi mën lewul ayca pour nga yàkkamti def ko mu jeex boo ko deful minute bu ne ñu teg la ñaari junni waaw kon yow laay sowee pour nga ñu bañ a lekk sa xaalis mais am na ñoo xam ne duñ ko comprendre noonu dañ naan paa bi dañuy pressing saaga ma mais muñ moo tax ñu yor micro central ba nëgëni waaw di leen ñaanal yàlla
yàlla may leen wér defal leen jàmm di wax ak nag comme que réseaux sociaux yi yëpp nga koy jël di wax ak nag ñi nga xam ne ñooy dóorkat yi ñooy ñii ñuy jël ci réseaux sociaux yi ñu naan di way daan loolu day yàq lam waaw ñi ko wax ñëpp nag ñu ci bari fen nañu waxuñu dëgg parce que ñu ci bari dañ ñoon amaay daan waaw bi ñu daanee amaan lu ñu def ñooñu bàyyi leen li ngeen di def nga xam ne kenn du jiitu tabaraka wa taala liy xew yàlla dong ko xam liy am yàlla dong ko xam keneen koo xam ne da nga cee bëgg a indi xam-xam boo xam ne te ba pare di ko waate alxuraan di wax naan billahi wallahi wa taala di way daan te muy giñ gi gën a garaaw nañu xoolaat fi ñu teg suñu tànk xam ne làmb polo moo xam ne mag ñi ñoo ko dëggal ñoo dëggal làmb et puis encore mu am loo xam ne nag Serigne Touba da ko yokk ci làmb te ñu bari xamuñu ñu bare xamuñu maa koy wax man ñëpp loolu mu leer Serigne Touba dañ daan wax naan jigéen lu mu bon jur murit mbaa mbër loolu lañ daan wax jigéen lu mu bon dina jur murit mbaa mbër Serigne Touba nag wane foofu boppam ne mbër yi ngeen doon wax waaye dama ne benn bés 100 millions président de la république sa am ko barke bii Serigne Touba ko ci def parce que dañ daan dendale murit ak mbër waaw kon tey ku bañ murit sax misaal baa indi barke bi daal ku bañ murit sa doom xëy na barke Serigne Touba wala barke Sëñ Fallu te doo ci man dara kon nañu seet fi ñuy teg suñu tànk xam ne lamb ji barke la bu fi wàcc boo xam ne mbër mi da ngay ànd ak mbër léegi ngeen di lekk pinton bu ëllëgee ay ginaar lay reere kon loolu li ko indi xamuñu ko ñoom nañu jàpp lamb toilette ko rafetal ko comme ni ngeen ko rafetale nii parce que da ngeen a yokk lamb mais wàññiwu leen ko billahi wallahi wa taala man duma fenn waaw ci média bi laa ne xam naa li ngeen ciy liggéey gis naa li ngeen ciy daj barke Rasulaay te ñi nga xam ne aussi ñooy borom média yi ñi nga xam ne ñooy directeur yi média yi nañuy gestu ñi nga xam ne ñooy reporters yi ak caméraman yi parce que li ñuy daj léeg-léeg ñu fël ci caméraman mu jaxaan ak caméram daanu naa fi daanu bu métti waay léeg-léeg ñu fël ci reporter te yooyu yëpp ay gaañ la yoo xam ne dañ leen koy gaañ ci biir làmb te bu jubluwu ci dara loolu image bu mu yóbbu ak loo xam ne tey ay téléspectateur am nañ ko seetaan di leen ñaanal yàlla may leen wér dafa leen jàmm man lu baax rek laa xam pour wax waaw parce que wax ñetti waxkat rek a am ñetti waxkat ñoo am ki ñu wax loo ki war wax ak ki wax war ki ñu wax loo bëgg-bëgg ko wax loo lay wax mbaa dootul wax ki bàyyi métier yëpp choisir wax ne man waxkat laa bëgg a doon na seet la muy wax ba bañ caa jum ba naan boo léegi ngeen jégal ma ñun ñi wax war nag nañu seet luy ñëw te du xotti luy defar te luy yàq waaye lu tegu ci dëgg ndax la vérité est le verbe de Dieu donc disons la vérité même s'il doit nous porter préjudice jërë ngeen jëf